le bien, aspire au meilleur. Aspire au meilleur. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنبوك الحاج عمر جان ابن مولاي الشيخ سيدي الحاج البرجان التجاني مولين اندل سن اميشيون تجار جار شيخنا سيدي احمد التجاني الشريف الحسني رضي الله عنه وارضاه وعنا به امين. جني توبتي تيري بني وخ كشف الغيوم عن بعض اسرار قطب المكتوم اكتيري بني وخ مختارات من رسائل الشيخ سيدي احمد التجاني الشريف الحسني رضي الله عنه وارضاه. مي ام الجمبونك قلنا جلك جمعة تتروازر ب 4 ان شاء الله تعالى نتي انفيتي مبوك ييب موي ام في تي سفينة اف ام ان شاء الله تعالى تي الجمعة بو نيك نيغي تي واخ اوديتور اك اوديتريس ييغا خامتاني سافو نانيو سفينة اف ام نيو ديغلو ايميشن بي دي جار جارو شيخنا سيدي احمد التجاني الشريف الحسني رضي الله عنه وارضاه يعني يالا سبحانه وتعالى مدفن دق دق اي طالب شيخنا سيدي احمد التجاني. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال ربي إني لا أملك
أملك إلا نفسي وأخي، فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم، عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض، فلا تأس على القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض، فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك، قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي، فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم، فاعلموا أن الله غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم، وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين.
الحمد لله رب العالمين. أحسن الله عاقبتنا وعاقبتكم، وأطعنا ما يكفينا وما يكفيكم، أدام الله انتفاعنا وانتفاعكم، يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكجلتي نقلين نيني الإسلام دلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موي جام يالا اك يورمان ديم يالا نكو يالا بولي دفل نكو نيون نيب دفل كوم بولي مخيت ينتيا محمد صلى الله عليه وسلم. تبارك الله نيغي زيارة تيرنو حامد يربان دي بروم كيرغي دي زيارة دي ندوكيل بو باخ سوني بريزيدانت ديريكتريس حاجة نيما دي كو نانال يالا سبحانه وتعالى توفيق من الله. نوني تميت لاني زيارة مبولم خلفاء الشيخي سيدنا سيد عبد المطلب موتي جيتو اك اي ركم سيدنا سيد علي حيدر سيدنا سيد طيب سيدنا الشيخ عمر. نونو لاني زيارة دين دوكيل خليفة مولاي الشيخ الحاج عمر السعيد الفوتي تيرنو بشير تال دي زيارة بوبا دين دوكيل مبالم أسرة بي تيرنو مداني اك مبالم مقدم يغنيك تسين قناو. نونو لاني زيارة دي ندوكيل مولاي الشيخ سيدي احمد تجاني با تي مدينة قناس زيارة ندوكيل مولاي الشيخ سيدي احمد تجاني سك تي تشنبا. نونو لاني زيارة الشيخ سيدي احمد تجاني نيس تي مدينة باي زيارة الحاج عبد الله نيس الحاج إبراهيم نيس تكرمم الحاج عبد الله. زيارة مولاي الخليفة شيخ الحاج أبو بكر حاج منصور خليفة سيد الحاج مالك أكمبالم جبودقي روتنا الحاج مالك ابن الشيخ الحاج عبد العزيز. نيجي زيارة الحاج منيرو جيغن أقبال مقدم ينك تقناوام الحاج عمر جوب بكنا تي مقدم يا نك في تكر مسار. نونو لني زيارة واكر سن عباصل تبارك الله الشيخ الحاج منصور أقبال جبوت سن عباصل بي أك نيتاوي مبالم زيارة نجيكبا نفاي دم نيب نيغلين دي زيارة دي لين دوكيل دي نيان يالا سبحانه وتعالى واتيت جم اك خيول اك سترة اك ترانغا تيم بولم كرو الشيخ سيد احمد تجاني نيغ نيو حاجة امينة دمبيا اك مبولم نينك تي دائرة سوب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بايوني كان نيغي زيارة الحاج نيان تكون دوكيل تكون نيان يالا سبحانه وتعالى لساكو تيمم نيان دونغالي جاي الحاج مالك اكم بولم اوديتير اوديتريسي باي ونكن مولانا الشيخ سيد احمد تيدان رضي الله عنه ميغوان اك نيون
ci jangal ñu nak lañuy défé riyada ngir dugg ci turu yalla yi bismillahil a'lam wala nga jël ben turu yalla mo xam lu muunti doon nga war ko def riyada cheikh nasir ahmed yani jangalon nañ nak lañuy def waxon nañ ci bi riyada bi ñan ñi dañuy jël ñen fukki fan amna ben martaba bu mu la yobbu bu jeexé nga jëlaat yenen ñen fukki fan ci digënté bi nak noppul mu na nek ganna nga jëlaat yenen ñen fukki fan waye boole nako tamit lettre bi ak benen bir ci mbiru tariqa bi ni koy tuddé awradu suluk moy soobu gi nit ki di soobu jëm ci hadra yalla bi subhanahu wa ta'ala té fofu kenn mënu mëné su fa dem té amulo ko andal moy amulo njit bula jitu ci fofu lañu tollu won ak yeen ci lettre bi maulana cheikhana sidi ahmed tidiane radiyallahu anhu di jangale yi nga xamanteni mënul ñak ci nit ki su fekkenteni dafa bëgg ag ci boromam subhanahu wa ta'ala moy ni ci sharti ya fokk mu tub gu wër tewal ci qalbi bolem genné ci lepp lo xamanteni ay xalaat la wala ay soxla la wulis yalla subhanahu wa ta'ala bokon na ci mu jël waxtom ya wet ko ngir deyalé ak boromam ludul serignam bi muy andal rek lolou mom moy nek ak mom waye ñeneen ji dess ñep daf leen di beru bokon na ci di bari loy nopi waye bokon na ci tamit di xif bokon na ci tamit lek lepp lo xamanteni dafa dagan waye bayyi lek lepp lo xamanteni dafa am ruh ko mané taqo ak wor nga taqo ko waye jamono bu nek yaangi lab place ba ngay tok tamit dafa wara lab te do nelaw ludul lu neew ci guddiga lolou cheikh nati rahmat cheikh matian waxon nañ ko waye tamit neewal nelaw ya lolou ngir gëna mëna zikkar rek la ci djublu won te tamit bokku na ci charte ya moy waxtu zikkar ya nga dan zikkar ba su jotee rek waxtu waaw nga fekk la nga tok def say zikkar waxon na ni zikkar ba gannaaw julik suba la ak yor gannaaw julik tisbar gannaaw julik takusan gannaaw julik timis ak ci digg guddii fekke ni ñepp nelaw nañ maulana shana sir ahmed tidiane bokkon na ci charte yi neena mënul ñak mukk nit ki ngay def riyada ngay taqok di mar neena bu bari loy naan ndax lenn ci wala ni da nga mar yenn yoyu ci bari neena dañ ko wara muñ rek soko muñe bu yagge nga fatte ni yomi kat nekate maron nga kon mar gu ndek ga du won deug baye yep aaje yep nga baye len dudul rek djublu rek se ciaku teef bi ba ci walu dund ak yoy yep dang koy tek fele ludul rek lo xamanteni mënul ñak bokku na ci charte yam doon wax mom maulana cheikhna sidi ahmed tidiane moy jeuflante ak yalla subhanahu wa ta'ala ngir jëmum ju tedd jojo rek daldi gaddaay nak bakkan bi xex ak mom ngir jëm yalla ci subhanahu wa ta'ala gar lepp ludul yalla nga tek ko fele jël yalla rek tek ko ci sa kanam jublu ci lolu nak lan moy taxaw ci haqu yalla subhanahu wa ta'ala bokko na ci charte ya nga xamanteni moy riyada biñu def ci turu yalla subhanahu wa ta'ala neena lepp lo mun ci degg lol sa xol bi la ngay zikkar nga fexé ba degg lo xol bi sikkar sa neena lolu dafa am solo bu xel bi recce xel mi su recce sa ba dem ci lene nga ñot di wat ko ba def ci yalla rek neena li nak mom ngay def lu diir ak ñeen fukki fan nga nek ci rek bo demé ba ci yag nga delu swat dadi demat ci lenen neena nak fi nak mënul ñak mukk nak ko xamanteni da nga soobu ci awradu suluk moy soobu ci zikkar yi nga xamanteni da fay dag hijab yi dox sa digënté ak sa borom da nga xamanteni hijab ya bari na lol 165000 hijab la xam nga ni lolou bari na tabarakallah ko defé pour nga dag ko nak fo ngay wét rek waaw di def ay ñeen fukki fan di defaat ay ñeen fukki fan bu ñëk lool mo xewon moy ni mbir yi yagoon na
ño xamanteni bala ñi ag dox bu yag lañ daan dox soog ag ci yalla ay ñeen fukki fan ay ñeen fukki fan legi nak amna ño xamanteni ci baxu yalla subhanahu wa ta'ala ci ndimbalam and nañ ñok serigne yu mat yo xamanteni seen hijab yi danañ ko dag ci lu matu sax wër wala lu matu sax fukki fan kep ko xamanteni nak yalla dimbal na la ba nga wét di zikar li lu tolo ngeen fukki fan wala liko jitu ngay fexé ba yalla subhanahu wa ta'ala dimbal la ba nga am sa tiakoutef xamal ni am nga tiakoutef bu reere maulana cheikhna sidi ahmed tidiane nak mi ngi don wax ni ma ngi ci page 220 ak 221 mom lañuy jël tay insha allah ta'ala ci mukhtarat min rasail cheikh sidi ahmed tidiane radiyallahu anhu lettre yi waxna len ni ñew na ci téré yi ba la ci téré tariqa bi bo démé ci kashf al hijab insha allah ta'ala li imam sukairi ji ding ko ci fek ko xamanteni mom nga yoré ko amul mukhtarat mën nga dem ci kashf al hijab bo démé tamit ci kashf al ghuyum an ba'd ghasari qutb al maktum bo démé ding ko ci fek muni wa man salaka ila al hadrat al kubra wahdahu dun al shaykh al marabi ba'da bulughihi ila hadha al maqam alladhi wasaftuhu lak wa maqam tajalla ala al qudrat al ilahiyyah 'ayanan واستبد بعد ذلك بنظره دون الشيخ وقع في الخسران العظيم وخسر الدنيا والآخرة لكثرة المهالك والأغاليط فإذا وصلت إلى هنا انتني حينئذ وألقى نفسك إلي وقبل هذا لا عليك مولانا الشيخنا سيد أحمد تداني رضي الله عنه وأرضاه وعنا به آمين نانا ومن سلكك وقمنتني سوبنغ إلى الحضرة الكبرى yaangi jëm ci hadra bu mag bu maga mag ba wahdahu yow dongu ngay dem duna sheikhi walis ngay andab ak serigne al murabbi ko xamanteni dana yar sa ruh bi yarar sa jëm ji defalar sa xol bi ba mel ni nga xamanteni nonu la wara mel ba'da bulughi ganna bi nga xamanteni jot nga ko ila hal al maqami bil maqam alladhi wasaftuhu laka moy melal na laka وهو مقام تجلى فعال القدره رحمتني تي لي فينال موم يالا سبحانه وتعالى اجفو كتنم غولغي الازليه عيانا رحمتني غنجك غلا تي لو لير ناني لغ نا سو فكنتني يو ليغا خمنتني موم لا مولانا الشيخنا سيدي احمد تيجان وخون موي نيلا بو فكنتني يو دمغا با اكسيتي امبري ترى الافعال الله الساريه في وجود وترى الكون كله لا حركه له وترى يد القدره الازليه تحركه عيانا لا اعتقادا ومن هنا استعد لدخول حضره الله سبحانه وتعالى مولانا الشيخنا سيد احمد تيدان من يجانغال مو نيو سفكاني يو دمغا با اكسي في رك داغي دادي غيس yi nga xamanteni mom mo feñ te neub won ci kawnu bi yep jeuf yalla ne ya nga yakaron yu neubula nekete sa hijab rek mo la yiron su ko lewe da ngay gis katun yalla gi ci lepp rek legi nak su fekenteni yow wolbati nga sa gis ci lolu de nga te yow ando ak ben serigne nga dem rek nga ni yow yaay demal sa bop soxla wo and ak kenn legi nak su baba mom da ngay tabbi rek ci halkande bu mak sax waw te dant neena do yam rek ci halkande gi aduna kesse waye da ngay halkande gi da fay lamb aduna ak lakhira yalla nti yalla musal ndax la fa nek ci ay mambe ci ay problem ci ay luy halke ci beurep yoyo waxna la ni la bari na ay gaaw yo xamanteni dañu japp ni dañu ag ci yalla subhanahu wa ta'ala fek bañu demé ba jub hadra ba rek la shaytan ñew melal len lenen lu wuté li nga xamanteni ñom loolu lañ doon wut rek ñu top ko mu sank len na'udhu billahi min dhalik ko la fe loolu lu jara baye xel la legi nak su fekenteni ak si nga fi ah ba nga xamanteni lek legi yaw dara desatu ludul yaangi wara sobu ci hadra yalla bi subhanahu wa ta'ala rek kon nak legui da ngay jël sa xol bi rek nga lap ko ci sa serigne bu nekké sa wet dana la dimbalé bu nekul sa wet lum la sori bu melni serigne bu melni cheikh sidi ahmed tidiane lum la sori bo nekkon
kilikara mom nek fi ci dakar inshallah taala dana lijeenti sey mbir waye ñak serigne mom worul de ci place bi worul motax muniko legi na nga sanni sa xolbi rek han sa jëm ji yeb nang ko sanni legi nak nga jëblu ci man waw waye lu jitu li nak mom demalal sa bop rek waye bo xasse ba aksi fi nak legi na nga taxaw rek xamni fokk nga am kula jappale tabarakallah walakin مولانا الشيخ ناصر احمد تجاني نانا واينك بقي شرط لسنا الشرط بو خمنتني من شروط الرياده لا بد منه لسنا شرط تشي شرط رياضه بموي انترينمان بيغي انترين غير دغ تشي تور يالله سبحانه وتعالى غا خمنتني داغي ويت دي سكر داغي ويت دي سكر di def riyada bi moy limbi tay mom la am mom lay sikkar tay ci waxtu wi euleuk waxtu wawu la wara sikkarat meme limbi waxtu wawu jote warna la fekkat nga tok semaine bi nangam la wara sikkar semaine bi du jeex mukku ludul sikkar nga lim bob lolou moy riyada bi waye nak fi mi ngi wax ni wa huwa tarkul jimaa fi tul al 40 lakin yata'allaq bihi haqq al zawjati فليؤديه مرة واحدة بعد فراغه من الأربعين أو مرتين ولكن واي بقي شرط دسنا بين شرط بوخمنتا من شروط رياضة في شروط رياضة بلا بوك لا بد منه منول نك وهو موم ترك الجماعي موي باي بولو موي جخسو أكسا سخنا في طول الأربعين تي ديرو ñen fukki fan yoyu gudday ñen fukki fan bi do ci jaxaso ak soxna ni ngi la téré won ni da ngay baña lek lu am ruh moy tarku hein bolem lo xamanteni da ngay bayyi eklu lek ma yakhruju min ar-ruh lepp lo xamanteni da fay genn ci ruh rek hein al-hayawani jumlatan wa tafsilan nam la ko waxe won non tamit ngay bayyi jahaso bi ak soxna yi lakin waye nak yata'allaqu bihi haqqu zawjati waye nak bul fateni dana aju ci salos wi haqqu soxna si ngir nga andak mom su fekenteni yang ci bir riyada bi sharia bi te yena bok ben region bu ngeen dekk wala ben quartier bu ngeen nek yow tukki wulo dem ci benen rew yaangi ci rew mi soxna ci nek wala yaangi ci dekk bi soxna ci nek wala sax ci bir keur gi ngay defé riyada bi fofu la soxna ci nek kon su baba maulana cheikhna sidi ahmed tidiane ci joxe haqu soxna ci motax muni fal yu'addihi marratan wahidatan ba'da faraghihi min al 40 aw marratain bo jeexale ñeen fukki fan yu ñeek yi rek bul demat di jeex di jelaat yenen ñeen fukki fan lulul di nga joxe haqu soxna sosa ben yon ti ñeen fukki fan yu nek wala ñaari yon nga gis ni xolal ma serigne bu mat bi xolal ma serigne bi nga xamanteni mom talibem bi mi ngi bëgg ag ci hadra yalla ba subhanahu wa ta'ala waye terewul mbollem حق الشريعه مي منكوكاي سامالي ديكوكو ديكو سي ديمبالي با مرامو نيتام كيغا خامتاني نيوم ñar ño bokku aduna bi nga xamanteni kenn ku nek da nga yorel sa morom haq ku jigen ki dafa am ay haq yu mom ci bopam yo xamanteni sharia moko ko jox lo beug beug ag ci yalla warul tax nga sak nga sank haq yoyu bokku na ci nga dekkok mom nga and ak mom ci sey lolou nek ci sharia da rek warul tax nga bagn ko ko jox ñu ni nak ci shari'atu islamiyyati jigen munna tok ñenti wer gisul borom kërëm haqam gogu du ko laaj waye su ko wesso rek nak mi ngi commencer nak loru su baba dañ ko ko wara jox
مولانا الشيخنا سيدي احمد تيدان اقولت نينت ويري ده نانا كو نين فكي فان يونك بوكو جاهالي بلا نغي دوغات ينين نين فكي فان نانغا جوخي حق سخنا سوسو نغا قمنتين دفع عجو چي سكو دونت بن يون لا ولا نار يون چي نين فكي فان يونك تي قم جنني سخنا بو عندي اكمام چي شريعة الإسلامي جتي wer wu nek ben yon te dekulen wala yene deug sax ci keur waye me nga fele yaangi fele boko an bu ngeen ande ben yon rek yele to ko haq budé yene boko ben neeg nak sharia bo ngeen ande ben yon ci semaine bi yele to ko haq gis nga mawlana cheikh na sidi ahmed tidiane ki nga xamanteni mom dafa nek ci bir riyadam di jaamu yalla subhanahu wa ta'ala tere lañ ko sax lek lu am ruh nonu lako rawhani nga xamantene da fay dem ba jëmum ji da fay nek jëm rawhan ko la fay sey ci boxam lañ ko koy tere ci jamono joju legi nak waye muniko bu rombu mukk ñeen fukki fan ludul bala ngay duggat ci yenen ñeen fukki fan nga dem seti sa soxna jox ko haqam bi nga xamantene mom moko am ci yow wallahi bu ñi wut serigne bu mat serigne bu mat serigne moy mawlana cheikhana sidi ahmed tidiane nga xamanteni da fay sam haqu sharia bi ba diko samle talibem bo xamanteni sax da fay duggu ci awradu suluk moy sobuna ci dem ci hadra ya allah subhanahu wa ta'ala terewul mawlana sheikh min ko koy samle diko ci jappale ci lolu motax mu tew wala mu sori deug deug moy serigne bi ma serigne wa ba'da suluki tawhid al fi'li إن آدمت السلوك والخلوات مع مصاحبة الشيخ المربي تدخل حضرة مشاهدة الصفات الأزلية القائمة بالذات الله أكبر لكنك قمنا شيخنا سيد أحمد تيدان رضي الله عنه دفل وقلن لا سفك أنتني يو دمنا دي دولي أيفان دنجا دمبا لكنك دفعي فين جسك kaw da fay fenc ci sa jëm ji ciiru am wital yalla ci jëm neena nak gannaaw bu fekente nak dem nga lol rombo nga ko ci ñeen fukki fanu ñaarel ba wala ci ñeen fukki fanu ñettel ba waye nak fi nak bu fekente ni ñew nga ba aksi fofu nak pour nga rombo maqama bob nga xamanteni mo tuddu suluku tawhid al fi'li su fekente ni sax nga continue ci riyada bi moy daguloko yangi continuer nak legui fan ngay dem moy rom nga premier étage dang ci deuxième étage borombe deuxième étage legui yangi troisième étage legui nak borombe troisième étage nak quatrième étage ngay dem legui nak sa suluk bo mi ngi nonu nena nak comme ñew nga ba ci tawhidul fi'li nena in adam ta suluka dem sax nga ca sobu gog nga sobu won wal khalawat ak khalwa ba moy wit ganga don wet ah ma'a musahabati sheikh yangi andak toujours serigne bi al murabbi kanga xamanteni molay yar ci yalla subhanahu wa ta'ala di yubsa ruh bi ci hadrat al ilahiyati legi nak su boba tadkhulu la ngay dug nak ah hadrat mushahadat al sifat yangi dug nak ci hadra bi nga xamanteni mom lañuy tuddé jakarlo ak jëmya al azaliyati القائمة بالذات موي جم يا الله سبحانه وتعالى غا قمنتني موي داغي قام تي ملوكانو يالله يي لو قمنتني داغي جكار لو اك موم تي تخوا ييغا قمنتني موي تخوا يو جمم بجا لام تي فينال موم يالله نا خمغا يالله دا واخني هو الاول والاخر والظاهر والباطن يالله mo ndiekam nga amul fumu tambale waye mo mujju mujjem nga tamit amul fumu yam waye mo feñ amul lu feñ lu gëna feñ yalla subhanahu wa ta'ala am ñen ñi zani mo feñ gi moy firi mom kesse mo fi nek wal batinu firi ni mom mo biru mo neubbu nanguul ñu daj ko legi nak melokan yoyu ci melokanu yalla yi la sosuul nak mom melokani mo andak jëmum je subhanahu wa ta'ala
لقناك سينا سيد أحمد تدان من جوا حنك مشاهدة بينك بوك بوجي قم نعيد مالت الإحسان رك خارج الإحسان يا مم بودم يتنعي فيك مشاهدة بينك كان غام تاني سياسي أحمد تداني لمي واحد جايني لرنر تدخل حضرة مشاهدة الصفات نعيد دم با ملو كانوا يلا ينقى قمنتني موكو جاغو موم يلا تدو ليغي نك ازل با استازل فاتمني الازليه القائمه بالذات ونحمنتني لب دا فتاو تي جمم جي سبحانه وتعالى ها وبهذا الشهود تذهل عن جميع الاكوان سنغري تي بيلي نك سيري بيلي جاكارلو بيلي غيس mbolem lo xamanteni nek na ci kawnu bi han lepp lu feñ rek moy liñ doon wax legi lepp lu feñ da ngay xamni yalla fa feñ waaw nakala fa feñe nak su baba lol ngay xam xam nga lepp lo gis rek kenn mënu ci genné tur yalla yalla nga ci bir wala bok ñu ni lepp ngi ci yalla yalla ngi fep lepp ngi ci yalla subhanahu wa ta'ala daral gennul yalla subhanahu wa ta'ala legi nak nam ko nekké nak nam ko nekké ya lolou ngay dem ba xam ko nak lolou nak dafa jara xam muniko maulana shehna sid ahmed tidan muni li annaka ta'lamu min nafsika annaka ghaibun an jami' al akwan لأنك ورنني يومي نك نغا تعلم دي قم من نفسك تسبب أنك ورنني يومي لي مير تي مير غائب أجي فرد نغا عن جميع الأكوان والاسم بولم نك تيفي هو كبر نك توفي نك فن فدول تي الله légi nak wahji wahju leer la di ñepp mëna dégg kani doomu adama bi bu dé dem ci hadra yalla ba subhanahu wa ta'ala mi ngi and ak sëriñam sëriñ bi da koy présenté yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mom mu dem ba xam yenante bi lim représenter ci aduna bi lepp mu xam ko bu demé nak ba jeex ba xam yenante bi lim représenter moy lepp ci mom la joggé lepp ci mom la ko yalla dello yaw nak nga dem ba jeex ci jëm yenante yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaw nekato mom yenante yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mom jeex na ci jëm yalla ji subhanahu wa ta'ala mom mu taxaw ni cipp ci kanamu yalla jeex ci yalla subhanahu wa ta'ala yow ana nga yaang ci bir yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam yent yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam mi ngi taxaw ci kanamu yalla dara umputu la legi yaang jakar lok mbir yeb yow ana sa nek nekato lan mo nek di nek ci kawni bi yeb len rek la legi nak yent bi jeex na ci jëm yalla ji subhanahu wa ta'ala yow jeexale nga ci bir yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon lu fi nek yalla kesse fi nek gis nga re motax muniko fofu nak yow da ngay xam bu bax bir yi ni amul yow sa am gi sax amu yalla gi rek mo am li annaka ta'lamu min nafsika annaka ghaibun an jami' al akwan بما بان لك من شهود الصفات الازليه نخت ورنا يومي نيلنا لا ليغي نك نانا جاكار لوغا خمغا ليغي ملوكان ييغا خامتاني فيني واي جيم ييغا خامتاني موي جيم يالا سبحانه وتعالى جيم يالا جي سبحانه وتعالى ليغي نك فان ادمت السلوك حتى تمكن الشهود الوصفي وصاحبت الشيخ المربي طلع لك شهود الذات العظيمة المقدسة بعد بنيونا نك في لا فإن أدمت دام سخنغا فإن أدمت السلوك
dem sax nga ci soobu nak hatta tamakkana bamu nek bamu jappandi bamu yomb ci yow ash-shuhud al-wasfi la yaqamantani moy jakarlow jëmmu melokan ya te bobu lol yep nak yow takli woko ak sa serigne ben yon wa sahabta te yaangi and ash-shaykh serigne ba al-murabbi kay yara kon ba kon nak tala ala kadana fen ñel la ci yow da nga xam da nga am shuhud adh-dhat al-azimati nga jakarlo jëm ju magja al-muqaddasati gu sel ga fofu nak ak si nga nak ci fini fini tudde hadratul quds bat bango mom yep mom la gay di wër de hadratul quds yeey ay hadra la yo xamanteni ben bucci nek mawlana cheikhna sidi ahmed tidiane leralal nala fan ngay jaar ba ak sifa legi nak fi nak ah legi nak yaangi ci hadratul quds hadratul quds inda mahsiwaha wa hada ash-shuhud bila jakarlo nak bila gis bila xam yughnika an kulli shay'in hatta an nafsik doyna la wolis lenen ludul mom jakarlo gi doyna la wolis lenen ludul mom mbir yep soxlaato dara ba ci sa bop sax soxlaato ko ndax yow sa am gi sax amul amu yalla gi rek mo am wa hatta an ash-shuhud wa hatta an ash-shuhud bata wolis jakarlogi wala bok feñgi sanati dan li nak bu kenn wax ni sanati dan yi waxuko won lettre bi ni ñun ñep xam nañ ni mi ngi ci téré tariqa bi té mawlana cheikhna sidi ahmed tidiane bam koy bind sidi al haji bugharara ci tunisie xam ngeen ni bobu wa fas dund nañu li ci cheikh sidi ahmed tidiane mu len di leral al hadarati ben bu ci nek ko ko mas nak dayna ko nan wolis lenen نانا وهذا الشهود يغنيك عن كل شيء حتى عن نفسك وحتى عن الشهود وحتى عن شهود بقيتك ومن ها هنا أنت في يد الله عز وجل جلاله الله أكبر قلي سيد قلي جاكارلو قلي جس وانتح قاي باتو شهود بي war nañ koy firi gaay di xam parce que ash-shuhud amna legui nak yalla wax ji bari na lol waye xam gi kay mom xana munul ñak te li nga xam li nga gis jakarlo lol ngay xam budé nak di beut mo koy gis du beut mo koy gis parce que yabalo won beut xana kon xol mo koy gis fekkene xol gisuko xana kon ruh dina ko gis ndax ruh nga yabal nek ni ruh nga yabal ruh gi dem na ba xam la nekkon demb parce que mom du won legi ruh mom ñep xam nañ ni ruh mom juddul legi ruh mom judd na ca ma nga ca alamul arwah fa mu juddo won fa la fa la mbir ya tambale won te azal la won mom ruh mi ngi sa jëm ji waye du won legi nak ruh nak mom demb la won nga jangal nga ko la fa nekkon demb dem na ba xamaat ni li kat la xamone bu ñeuk waye téréwul nak yaangi and nak rek ku lay jappalé dila wax ni li nga xamone li la li moy li li ni la nekké nangam ha wa hatta an shuhudi baqiyatuka wa min ha huna neena ba ci sax yi dess yeb neena di ngay xam li nga xamanteni wonuñu lako sax gisoko sax war nga ko xam nga xam ko li dess lepp mom ngay jakkar lool fi nak neena fi nak yow yaangi nak ci kanamu yalla subhanahu wa ta'ala man lañ ko tfiré yalla mi ngi la teyel bopam fi nak la yalla di teyé nak waaw
ومن ها هنا أنت في يد الله عز وجل جلاله. لجنك يلا موتي سبن لخبي يعني تكلم موتيلا ويلا بايولا كسي دفلاو حنلا جابل سلاخ سيرن بي وفي يد الشيخ المربي سلاخ سيرن بي تي موتي سيرن بو ماك بينا كي غنا نيك سيرن بو ماك مو شيخ المربي بي مو ينت يالا محمد صلى الله عليه وسلم دا سيرن بي موم اشال رك ولا جوكو واي لا رك مو واسي مو ديف واسي لا سي ديغانتي اك ينت يالا محمد ينت يالا محمد نك موم بو سيرن بي تي رك jok tek la ci loxo yolente bi jeexna loxo yolente bi mo lay tek ci loxo yalla subhanahu wa ta'ala mbir yi nak ni la lere nak waye ndeysan lendem na ci suñu bop yi ndax ñak am serign bu mat serign nak wa fi yadi shaykh al murabbi neena wa min ha huna anta fi yadi allah azza wa jalla jalalu wa fi yadi shaykh al murabbi wa ba'dahu tantaqilu ila al sahwi wal hudur مع هذا الشهود ديسان تي شيخ تيان سيرين بو مات سيرين لا بو ليرال مبيري لير ناني وبعده غناو بيغا خامتاي ناك اكسيغا تي حضره القدس سيرين باغي تي تي سا لخو بي تك لا تي لخو ينتي الله محمد ينتي الله محمد تك نالا تي لخو يالا يالا تيل نالا بوبام ياغي تي جيخ تي موم diex nga ci jëm yalla ji subhanahu wa ta'ala yaangi ci mom legi nak li dess nak moy tantaqilu ngay toxu rek ila sahwi wal hudur baati nak baatu sahwo baatu mahqoq baat yoyu da ngay gis cheikh sidi ahmed tidiane da koy utiliser ak hudurak baat yoyu ay teewak ay jeexak ay melni ko nonu aw yek rek dem ca waw jakarroga di dem rek fofu nak amatul taxaw nak mom legi nak tantaqilu yaangi tokh rek du joge ci maqam bi di dem ci yenen maqam di joge ci hadra bi di dem ci yenen hadra fek taxaw rek mbiri mom du jeex no continuer di dem sa mbir gëna kawé wa hada shehnak neena wa hada li nak maqamul ma'rifati moy مقام اي خم بو اكسيتي صحو اك حضور مع هذا الشهود لغنا اكسنتي مقام بني تودي مقام خمنا ان اراد الله سنك نمنا يالا نيهناكو سنيه يالا سبحانه وتعالى انتقالك يالا سبحانه وتعالى مولاي تخلنك تخس سيروم يانغي تخ يالا مولاي جيلي سي مقام بي يوبلا سي بنن مقام جيللا سي مقام بي يوبلا سي بنن مقام لول نك لان مولا كاي ماي نو غنا دافي سا خاطر سي يالا سبحانه وتعالى لو غنا سيكري سي يالا سبحانه وتعالى رك مبيري دادي نيو فوفو لا لتر بي يم والله موفق ينت يالا محمد صلى الله عليه وسلم دانا توك سي جامونو بيران كون تبارك الله منغا اوبيل غاي لين بي دي صح سي وقتو تبارك الله بري وول واي ñu leral rek ni yent yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam tan na len ci ay sahaba tejo ak ñom japp ci sen loxo ku nek japp ci loxo mu wax lo len lam lan du wax lo muy la ilaha illallah ba ñom bañu yek lañu yek ñen ni laaj nañ ko mu netali len mu wax len nangam bi naka lañ koy waxe mu wax len ñoñu joge ci hadra dem ci benen hadra tabarakallah numero bi 88 628 1095 88 628-1095 fekke amna len lu leral ci liñ doon wax ci bop nit ñi ku gëna xam leral ko insha Allah taala mu melni ñi ngi taxaw fi tay ci lettre bi naam assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh señ ma ngi lay ziar bu baax ziyara maqboola ya sayyid alhaji sa ñoo ngi rafetu waxtan lu baax jere jere ma ko deglu bobal vraiment wax di leerna nañu leerna alhamdulillah alhamdulillah ñoo ngi sant bu baax ba yalla yalla guddal saw fan amin ya ko bok yalla bayla ba ci kanam ka nga yag diñu amin yalla ko yalla boole ñun ñep amana bëggo na am te numéro de ko ne mën na nek wa jeral 77 la 77 643 600 643
38 32 32. Kooku may numéro orange bi inshallah. D'accord, buñ ci yokkoo rek dina baax inshallah. Inshallah bu soobe yàlla dinaa la man aqibu awla tudd. Aqibu est ce que sa tur bi neex na de? Aqibu aw yaa sa tur bi ci tur yàlla yi la bokk. Allah inshallah. Jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf Thierno Aw. Waaw kay jërëjëf alhamdulilah. Jërëjëf macha allah taala ahlan wa sahlan. Waaw gis nga de tabarakallahu. Naam naam bismillah dafa dem. Waaw comme ni ñu koy waxee rek ni jamono ju nekk Mawlana Cheikhana Sidi Ahmed Tidiane radiallahu anhu bëgg na ñëpp dugg ci xadar yàlla bi subhanahu wa taala. Te lii ñuy wax ni nag su fekkente ni dafa am ku bëgg mu gën a leer bu baax a baax dafay dem ci téere bu ñu tuddee Misabu Rahma. Naam allo dem na Misabu Rahmati suñu benn sëriñ ci suñu sëriñ si moo ko taalif xata buryatu lmustafid ba koy Sidi Alarab yi di chara bi mu ñëwee ba ci xaaju lislaam yi daf ni du ci wax lu bari da koy dafa yebal nit ñi ci Misabu Rahma. Naam léegi xam naa ci ligne bi la xam naa ligne bi moo am problème tuuti ligne bi moo am problème tuuti gars yi ku mel ni ñoom alxaaji ñang xam naa ñoom ñooy jéem tabarakallahu ligne bi moo xaw a am problème tuuti mais xam naa ni danañ ko danañ biraan dina ko seetu léegi insha allahu taala. Misabu Rahmati daf ci indi lu yaatu ci leeral xaaju lislaam yi ñett lislaam dafa am moom lislaam ci waxam dafa am ñetti xaaj iman dafa am ñetti xaaj ihsaan am ñetti xaaj fi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane daaneelee waxam nag mu ni wa hada maqamu lmaarifati lii nag mooy maqaamay maarifa mooy maqaama muy xam moo tax te buñ jàngee ci xadis dañuy wax ni arifuni qabla an taabuduni xam leen ma njëkk naam dafa mel ni mi ngi ñëw fii de xam leen ma njëkk balaa ngeen may jaamu su ngeen ma xamul nag ngeen may jaamu wax jooju wax ju siiw la yoo xamante ni xadis bu wér la su ko defee ñu gën a góorgóorlu rek gën a gëstuwaat suñ tariqa bu baax a baax xam ne li ci nekk ci xam-xam la tuaddu wala tuxsa kon mu mel ni waxtu wi li ci des daanaka waxtu wi jot na ñu dox diggante daje ba ajuma bii di ñëw insha allahu taala axukum fi llah alxaaj omar ibn alxaaj alburijaan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.